مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci barke alquran ñuy sant yàlla bu baax nag di sant suñu kilifa Cheikh Mouhamadul Bachir di ko ñaanal yàlla fan wu gudd bu ànd ak wér ànd ak xaatimatul xusna mu ànd ko ak ñun yàgg ko ànd ak ñun ay ati at yàlla nañ ko yàlla defal bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam lépp luñ fi dégg daal yàlla nañ ko jariñoo te dégg gi lépp jariñu gi du dara lu dul jëfee li nga xam ne moom lañ fi jëlee kenn ku ci nekk donte ne benn kaddu moom nga fi jëlee dem di ko jëfee insha allahu taala da nga am ngërëmal yàlla da nga am ngërëmal yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que benn jikko rek boo ko jëlee roy ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow gañe nga yow raw nga te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li nga xam ne ñun ñëpp war nañ ko bàyyi xel muy xaddiis yi nga xam ne moom la daan rotal ci suñu diggante muy diggante jaam bi ak moroomu jaamam diggante jullit bi ak moroomu jullitam mu waxoon ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yaddihi jullit dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne ay moroomi jullitam mucc nañ ci làmmiñam waaye mucc nañ itam ci ay loxoom mucc ci làmmiñam mooy du lor kenn du toog mukk dégg ñu ne diwkat moo demoon ci barab sàngam wax fa nangam te loolu seetlu nañ ne bari na lool waxal nit ki loo xam ne lu mu deful la walla nga waxal nit ki loo xam ne xaaju te nekk yéeneem loolu tuuma la waaye nag ñuy sant yàlla bu baax ba nga xamee ne tuuma alalu gor la li olof naan bul bañ mukk ku la sédd ci gaalu xaj waaye na nga fexe buñ la ci fekk nag kon jullit bu nekk la war ci digganteem ak moroomum jullitam mooy fexe ba doomu aadama yi ak sa moroomum jullit fexe boo doo teg ci deram bi mukk lu ñaaw doo njortu itam ci moom loo xam ne lu nekkut la ndaxte alxuraan jàngal nañu ne inna baada zanni ismun lenn ci njort yi bàkkaar te lu ëpp ci doomu aadama yi léegi dañuy toog di njortu rek lu ëpp ci doomu aadama yi dañuy toog di njortu rek te yàlla wax na bu yàgg ne inna baada zanni ismun wala tajassasu wala yaxtab baadukum baada bañ na ko ba ne yemut ci njortu rek waaye mu dem ba tere la ne jullit bi amut sañ-sañu muy toog di wax ci moroomam loo xam ne nekkul lu mel ni ki jëw bërki dem rek maa ngi koy wax ay xale jëw yomb na lool te kiy jëw ak ka koy déglu ñooyam benn wàccuwaay te dafa yomb lool ci jamono ji wala yaxtab baadukum baadan lu mu ca teg mu ne ayuhibbu ahadukum an yakula laxma aqiihi mayitan wallahi kon fa karihtumuuhu mu ne ndax am na kenn ci yéen koo xam ne bëgg na bu mbokkam génnee àdduna mu dem jël paakaam tiim ko di dagg ci yaram wa di lekk
ndax am na ku ko bëgg ci ñun kuñ ko wax sax da ngay tiit a yuhibbu ahadukum an yakula lahma aqihi mayitan képp kuñ ko wax da nga naan maara day taali yàlla ñu ci yàlla musal kon loolu ñuy tooñee ñenn ñi baat boobu ñu naan baatub dëmm ngeen bal àq ci kaddu gi kon buñ ko bëggee dégg dëgg kon yàlla foofu lañu ko waxee kiy jëfandikoo doomu aadama mooy ki nga xam ne moo toog nekk ca derub jàmbur kon loolu na ko kenn ku nekk moytu kum fekkoon mu nekk ci yow di ab jikko boobu nañ ko daw te wallaahi am na yàlla am na ci jaamam ñu ñoo xam ne loo wax ci ñoom lu ñaaw lu nekkul ca ngay doxee dootoo noppi mukk ndax seen yàpp yaram yi yàlla daf ko tooke te wax bal la li nga xas tuumaal nit ki ba mu xas ba jàll mënatoo foo jaaroon wax rek nga jaaraat fa weddi kon loolu laa doon tëjee muy xadis boobu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yaddihi fexeel ba sa jëmm ak li ko wër lépp fexeel bu ca lor benn doomu aadama rawatina nag dëkkandoor gi nañ koy rafetal di rafetal jëfin yi di rafetal doxalin yi fexeel ba loo wax walla loo jortu lu nekk ëllëg nga mën caa teg sa baaraam kon tabaarakallaahu ñu ngi sant yàlla bu baax guddi na te am na ñu war a dellu fu sori tabaarakallah ñu war a dem ba Ndorong ñu ngi leen di jéggulu ci jataay yu yàgg yi tabaarakallah ñu ngi sant mbokk yëpp dëkkandoor yi ak xarit yeeg am di jàmm yi kenn ku ci nekk ñu ngi lay sant ci sa teewaay ñu ngi lay sant itam ci wéttale gi nga xam ne ñu ngi koy wettilante te lépp yàlla la lépp teraanga la tabaarakallaahu kon ñu ngi leen ci sant ci wéttali gi ci bégalante gi ndax yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yassiru wala tuassiru waaye tamit mu tegaa ci ne bassiru wala tunafiru dee leen yombalante seeni diggante mu tegaat ci leen ne dee leen bégalante waaye bu leen di dawante bul wan mukk sa moroomum doomu aadama luy tax ëllëg mu di la daw loolu dañ koy moytu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne tahaabu dee leen jokkalante ay teraanga loolu bu yàggee rek soppante am te lii jataay bii lii ci la bokk kon ñoo ngi sant mboolem koo xam ne yëkkati nga sa teraanga indi ko fii ci zaawiye bi tabaarakallaahu lépp nekk aw yiw kon daal lépp luñ fi indi ci teraanga yàlla nañ ko bokk ci teraangay aljana ya gannaaw dund gu yàgg nag ànd ak jaamu yàlla gu ñu nangu ci barke yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm sant goo xam ne mi ngi jugee ci sëriñ bi jottali ko mboolem dëkkandoor yi comme ni ma ko doon waxee rek képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu yal na yàlla dugal la ci biir yiw wi te insha allahu noonu la ko borom burdu bi ñaanee ci biir burdu bi ki toog di déglu bu bëggee ak bu bañee borom burdu bi ñaanal na ko ndax yaa rabbi waxfir li qaariha wa saami'iha yow yàlla na nga jéggal ki toog di ko jàng ak ka toog di ko dégg ki koy déglu ak ki koy jàng kon nee na ñaar ñooñ yàlla na yàlla jéggal leen mu ñaanaat itam ne yow yàlla
yal na nga jéggal ki nga xam ne moo góorgóorlu ba mokkal ko yow yàlla yal na nga jéggal ki nga xam ne moo toog itam di woy wi kon ñun ñëpp dugg nañ ki bëgg a teew te mënul a teew ak ka bëggut a teew sax dugg nañ ci biir ñaan gi kon ñëpp yal na yàlla jéggal leen fu jullit mën a nekk yal na yàlla jéggal la yal na yàlla jéggal ñu suñu mbooleem bàkkaar yi njëkk ak yi mujj yi ñu tey ak yi ñu tayut ndax léeg-léeg jaam bi mooy al insaan baatub al insaan mooy kiy fàtte jaam bi dafa yomb fàtte lool comme fa muy juumee fa muy feqastaloo bay def loo xam ne lu neexul yàlla la sax du ko tey kon yow yàlla yal na ñu jéggal bàkkaar yu njëkk yi ak yu mujj yi yal na yàlla fayal ñu xaajo yi zaahir yi ak yu baatin yi yàlla seral suñuy xol seral suñuy jëmm yal na yàlla seral suñuy xol seral suñuy jëmm tànk yi ñëw yi ak dellu yi lépp yal na nekk kafaaratu zunub lépp yal na yàlla def ko muy njéggalug bàkkaar lépp yal na ko yàlla def muy jéggalug bàkkaar lépp yal na ko yàlla def muy fajug xaajo ci zaahir ak ci baatin ci barke yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon daal kàddu yi foofu lañ koy tënk ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp di ñaan yàlla fan wu gudd bu ànd ak wér ànd ak xaatimatul husna yàlla làq ñu fa yàq àggut yàlla na yàlla làq ñu fa yàq àggut bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam ci barke Cheikh Ahmed Tidiane barke allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim kon ñu def ñaan kenn ku nekk na jàng fatiha ayatul kursi yu qul huwa allahu ahad fallaqi ak naas tëjee ko salaatul fatiha ñu jiital ci yéene ji ak ñaan yi suñu kilifa sëriñ Mouhamadul Bachir yàlla dolli ko fan wu gudd bu ànd ak wér yàlla nangul ñu suñuy ñaan ñun ñu teewee jataay bi itam ñun yéene yaatal yéene yi ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne addu'aa'u iza amma nafa ñaan su matalee rek jariñ waxtu wi nga toogee sa biir néeg wala sa ruq wala foo mën a toog tàllal loxo yàlla say loxo mu ne na nga yaatal say yéene yaatalal yéene yi ñaanal jullit ñëpp waaye bu ko yemale sa bopp waaw kon ba tey ñu dugal ci yéene ji ak ñaan gi koo xam ne njabootam dafa réer di ko ñaanal yàlla na ko yàlla wàññi yàlla na ko yàlla wàññi yàlla bu mu sonn ci barke ne ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ñu teewlu ñaan gi fatiha ayatul kursiyu qul huwa allahu ahad fallaxi ak naas salaatul fatiha مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم